asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi suivre ñëpp seen sama xalaat di leen fàtte yéen a ngi seen programme fagaru nag comme ni ngeen ko xam toujours dañ ciy dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien comme ni ngeen ko xamee nekk fële ci diwaanu Kër Massar ñi nga xam dañ ko soxla ñëpp pour jël moom rendez-vous mën nañuy utiliser numéro bi nekk ci baaw écran bi voilà professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. ginnaaw bañ la nuyu nag te professeur tey dañoo bëggoon ñëw ci li nga xamante ni mooy conjonctivite lañ bëggoon xam mooy lan ak ndax am na ay saafara yu naturel yu ci mën a am. waaw sëñ Pape am na saafara yu naturel conjonctivité mooy wànnent ci olof. wànnent. wànnent nag lu ci bëri ay infection ay bactéries yu demee noonu ñoo ko joxe wala ay virus. wala nit ki am lu mu allergie ak yu demee noonu. wala mu am lu ñuy wax sécheresse oculaire maanaam lu mel ni bët yi day wow ak yu demee noonu. donc yooyu yëpp bari na ci. donc parfois nag bu dalee nit ki mooy wànnent rek wànnent moom ñëpp ko xam Sénégal. mooy bët yoo xamante ni day xonq. soit parfois mën na di jooy. parfois mën na di xasan. parfois mën na di génnee ndox. man luy jooy noonu. ak yu demee noonu. boo nelawee ba yeewu ji sa kii tappaloo. muy laas. yu demee noonu loolu mooy conjonctivité mooy wànnent. donc prévention yi nga xamante ni nit ki mën na koy def toujours. mooy li ñuy wax éviter mu bàyyi di toxoñ bët yeeg yu demee noonu su ko mënee. su fekkee nit ki éviter na ko ak di raxasu. loxo yi di set fu mu toll. parce que microbe yooyu mën na dugg ci bët yi wala yu demee noonu. éviter tamit yenn produits chimiques yi. yu demee noonu. ak tamit yenn saxaar yeeg yu demee noonu. baax na ci moom ak yi nga xamante ni. yenn lumière yu intense yu ëpp yi. yu kii yooyu tamit nit ki war na koy mën di éviter daal. donc loolu la ñuy wax wànnent. am na te nag am na ñoo xam tamit seen wànnent lu ci bëri at ba at la nekk am na ñoo xam ne at mu jot mu dal leen. donc loolu aussi parfois day dal ci ñenn ñi. surtout période nawet bi. surtout période nawet yi. parfois tamit dina dem ba nga xamante ni day nekk épidémie. mag ñi dañuy faral di wax ni bu dugub naree bari wànnent day bari ak yu demee noonu. parfois day bari dem nañ ba tuddee ko Apollo sax defe naa. waaw bi mu nekkee général ci réew général waaw nekk épidémie. donc gis nga parce que ay virus ak ay bactéries ñoo ko joxe te day wàlle. donc noonu lay demee. donc bu ko defee nag xam naa ni solution yi nga xamante ni nit mën na koy utiliser. benn solution bi ma ciy joxe nag mooy waxoon naa ci affaire bët ni du ma ci. faral di joxe lu ñuy def ci bët. bët dafa sensible. parce que nit ñi ñoo yemul dégg-dégg da ngay wax kii lii mu dem def leneen. man nit day ñëw ba toog ak man nga jaay ko garab ni ko lii ak lii mu dem. def leneen wala naan la nangam ak nangam. ni laa ko defee. waaw ki nga toogal wax ko comprendreul soo ko waxee ak moom ci vidéo maanaam du comprendre. donc moo tax nit ñi da nga leen di wax lii ñu def lële. buñ defee lële nag danger mën na leen cee fekk yow waxeewoo lool. lu leer nga léegi nag loolu mooy problème bi moo tax bët du ma faral di joxe luñ ciy def. mais dinaa ci joxe benn bu ndaw nag ñu essayé ko xool bi nga xam ne dafa am wànnent. day jël bisaab bu xonq. benn caru bisaab bu xonq lay jël. benn xob bi. xam ngay fleur la bisaab bi xonq ngay fleur la. waaw benn bi rek benn bi nii boo ko téyee. nga dagg ko ci digg bi exemple. benn bi laa wax de. waaw su ma ko amoon sax dama ko indaale. day def yu bëri yu dajaloo. waaw kay ci benn kii bi xam nga ma car bu yu bëri de waaw benn doom bi rek. nga xaar ko xobu bisaab bi noonu. nga jël ko nga wut kaasu huit ba mu waaj a digg ak ndox nga def ko ci. léegi soo ko ci defee benn boobu boo ko bàyyee quelques minutes da ngay gis mu commencé changer couleur tuuti xaw di xonq tuuti. ci nga koy jël nga téen. nga capp ci kii bi. bisaab bi nga téye bisaab bi nii càpp ko ci. moom ci boobu ngay génnee. waaw moom coob ngay génn ndox bi waa kay ndox moom ngay def nii ba mu dàq ci biir bët bi benn goutte benn toq. nga tuufoo ko def nii beneen toq doy na. xaw ma nag am na ñoo xam ne bu ne bisaab la ñuy xooj. ba dem jël kaani bu xonq nag yaa jël kaani bu xonq. bisaab bu xonq la wax. waaw bisaab bu xonq laa ba pare wax ma ci lu bari wax ma mu xonq bi ñuy naan tamit. leer na. wax ma ko mu xonq ba mel ni bisaab bi ñuy naan. Vimto bi waxoo Vimto. waxuma Vimto bu naturel bi nga wax. waaw bu naturel waaw. mais waxuma tamit bu rouge rek. waaw mais waxuma nit ki xooj ko ba mu xonq laa foofu laa waxee ba mu mel ni bis bi ñuy naan xooj ba mu sàppi. waaw ba mu mel ni kuy naan waxuma loolu de boo ko xoojee tuuti rek. dëgg sax mooy nga waxoon ay minutes. mu commencé waaw moo naa ne boo ko defee ay 5 minutes yooyu rek 4 minutes yooyu benn bi rek. di nga gis mu commencé changer couleur. ndox mi commencé di xonq tuuti. te xonqagul yenn xonq yu baax foofu laa waxee boobu ngay jël
def ko ci dina xaw a saf benn toq doy na jeex na tuufoo ko lii lañ fi wax mais waxuñu fi leneen waaw loolu leer na voilà kaan itam day xonq waaye professeur waxul kaan waxul kaan sax boo xonq la wax nga dëgg nag xam nga bët tam bokkul ak dagg-dagg yaram dagg-dagg yaram mun ngaa def dara muy fete tete nga raxas bam set dem defe leneen mais bët nag moom c'est pas le cas mën nga ko ci def mu tuuru bët dafa sensible ngay ñàkk sa bët foofu la ñu waxee te bu boobaa nag saafara su jur jàngoro kenn waxu ko moo tax boo gisee nag musuma ci di joxe ay tegtal loolu laa ciy éviter professeur ok kon xam naa ñu ngi lay remercier bu baax merci ci solution yi nga joxe ci conjonctivité yaakaar naa loolu leer na naññ vidéo bii di ñëw incha allah dana ñëw ci baignade maanaam dañoo nekk jamonoy été nekk ci vacances xale yi di dem di sangu ci géej gi yooyu itam bëgg nañ ay conseils ak ay recommandations yooyu ci joxe ci wàllum santé déjà rek dem sangu si géej ci côté santé recommandations yi war di joxe ak tam ci côté sécurité loolu vidéo bii di ñëw incha allah ci loolu lañ bëgg a ñëw merci baax na jërëjëf